بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq defal leen saada te nangul ñu suñu jaam yàlla ci bis bu tedd bi tey kii di wax ci ndéggat li mooy Bachir Mouhamed Bachir Diouf muxassirul amwaat sama waa ji Sénégal nag ñun dañoo am cas bu particulier dégg naa am na ñu woor tey ci bisub judd te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa araamaloon woor ci bisub ayit yow même boo wuteeg nit ki ci weer jarul ngay woor ci bisub ayit ndax li ngay woor daanaka xam nga ne amalu la njëriñ ndax kenn warul woor ci bisub ayit démb looloo rafet ci alxames yi àdduna bi ñëpp bokk woorandoo ba ci suñu réew mi am na ñu ko war Sénégal nag mbirum weer dafa nekk loo xam ni dafa yàgg indi coow waaye weer bi indiwul coow de jullit ñi ñoo wute ba événement bu am rek day wane ne tàqalikoo bi nga xam ne tàqalikoo nañ ko moo tax tabaski ak korite dañuy dégg coow li day bëri waaye yeneen weer yi doo dégg coow ndax événement yi mooy leeral nit ñi dañoo wute ba pare mbirum weer nag Sénégal teguñ ko ci xam-xam teguñ ko ci alquran teguñ ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais kenn ku nekk suñu day topp ku ko neex ak lu ko neex am na ñoo xam ne du ñu séentu weer taluñu sax weer amaana bu ñu fóotee sax amuñu fu ñu weer waaye dañuy wax ci weer loolu Sénégal la am ñoo xam ne dañuy séentu weer di jàngale lu jëm ci ilmul falak waa astronomie waaye demee ci ak dëgër fit ak ñeme yàlla mooy dañuy joxe programme bu ñëw bi mun laa wax jour sangam la ñuy tabaski te mu des ay weer jour sangam mooy tam xarit jour sangam mooy côté jour sangam mooy jour sangam loolu kenn ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere woon lu mel noonu mais man iqtabasa ilman mina nujum iqtabasa shu'batan mina sihr zaada ma zaad képp kuy ubbee xam-xam ci wàllum biddéew di xool li war a xew ak li war a ñëw ku la ci ëppale moo la ci ëppale te loolu xam-xamu njabar la. maa ngi koy ziyaar bu baax alhamdulilah Mouhamed Bachir sa audio bi liñ ci def ci ay njombe kenn xamul nu mu toll si vidéo bi bu fekkoon ni di nga nangu nasihata naasihin mushfiqin wallahi alazim da nga koy dindiwaat li nga ci def ci ay njombe ak ay njuumte kenn xamul nu mu toll ndax dafa rëy du caagi ne dafa bëri ab lim de limu bëriwul ci ab lim waaye dafa rëy gi moo tax ma ni kenn xamul nu mu toll ndax njuumtul nekk dafa rëy la nga xam ne moom la seen sëriñ Ibnul Qayyim waxoon ida lam tastati shay'an fa da'hu wa jaawizhu ila ma tastatiu loolu sax Cheikh Ibnul Qayyim waxu ko rek donc waaye waxu ko njëkk ko wax da ko jële ci Abul Aswad ad-Du'ali mooy mbir boo ko xamut boo ko loo maîtriser wut da nga ko war a bàyyi yow lii ngay wax yow sa anta fi qararat nafsika xam nga ni lii ngay wax xamme woo ci ak naaga ak gileem waxuma xamoo de yaa ngi gëstu macha allah ndaw nga te yaa ngi jéem a daawa waaye dama ne lii ngay wax ci ndigg di laa wax xamme woo ci ak lii fukk laab laa lay wax nii njuumte yi dafa rëy lool te dees na ko gàggante bu soobee suñu borom bi azza wa jalla loolu mooy li ci njëkk ci vidéo wax nga ni dégg naa yow ba nga jullee tey jii ba nga jullee ajjuma julli sa iid yàlla di ñaan suñu borom nangul la sa jaamu yàlla ak mbooleem ko jullee ajjuma booba nga waroon am insaaf sàkku ci nit ñi jéggalu ndokkeel leen comme ni nga ko defee ci njëlbeen gi ndokkeel leen remercier jullit ñëpp te yem ci waaye lan moo ci jar leneen loolu moo dugal ci njaaxum bi wa man takallama bi ghayri fannihi faqad ata bil ajaib tay njaaxum li njëkk mooy nga wax ni damaa dégg nañ ne am na ñoo xam ne tey dañoo woor te loolu njumte la tey jii bisu iid la kenn du ko woor dafa xaraam loolu benn la ñaareelu njaaxum bi mooy wax gi nga wax ne mbirum weer fii Sénégal maanaam yàgg na fee indi coow yàgg na fee indi ay coow ak ay problème ci Sénégal mu mel daal mu mel daal jëmmi Sénégal rek jëmam dañoo yàgg am ak nga def loolu daal mu nekk qaadix mu nekk loo xam ne day jëm ci Sénégal daal maanaam yow fi ni jëm noo def ba jëm Sénégal nga bëgg ñetteel bi wax gi nga wax ne am na ñoo xam ne dañuy nekk naan tey la bi su korite tey la bi su nangam tey bi su nangam te loolu dara wóor leen ci njombe bi ci gën a rëy ñeenteel bi nga ne yonent asam nee na man iqtabasa ilman min an-nujumi jàng xadis bi jeex daal di koy tatbiq ci ñi yëngu ci wàllu astronomie muy ilmul falak juróomeel bi te mooy la ci gën a xorom mooy yasalunaka anil ahillati nga firee ko ran nga ne yonent asam dañ ko laaj mbirum weer mu ne yàlla ko xam tey léegi nañ tàmbale ci njuumte li njëkk li gàggante li nag dama ko def rek ngir nga dellu ginnaaw ci njuumte yi bu fekkee jot nga ci dégg li ci njëkk mooy wax gi nga wax ne am nit ñoo xam ne dañoo woor tey te woor tey dafa xaram te yow yaa ngi julli ajjuma am ñoo xam ne samedi la ñuy tabaski yow ajjuma nga julli pourquoi nga jàpp ne ajjuma googu noonu ñu jàpp ne wërta doon tabaski samedi la lañ war a tabaski pourquoi nga jàpp ne ñoom ñi ngi def lu xaram lii mooy lan xam nga alimam Ahmad Diop lii moo ko metti ci tout tànk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne fett guñ ci nen tey askano ci daawa salafiya bi
te mu leer naa ñi ay mag ñoo leen ko jàngal muy taassub. Ibnul Qayyim day wax ne wa taarra min thawbayni man yalbathuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani thawbun min aljahli almurakkabi fawqahu thawbu taassub bi ithri thawbaani. muy bàyyil parpar taassub. foofu nag li ma defee gàggante mooy wax gi nga wax ne loolu dafa xaraam, loolu du wax ju wér. woor bisu tabaski dafa xaraam, waaye tey jii laa woor te am na di woo am na nit ñoo xam ne bokkuñu ak man gis-gis, suba lañ jàpp ne moom la tabaski, suba la ñuy wor yi wala suba bokk la ñuy julli. kon tey ñoom bu fekkee dañoo woor te def ko seen bésu Arafa ñu ngi def lu xaraam loolu, te nga nekk ci mbir boo xam ne mbirum ijtihaad képp la, mbirum weer wii nii mbirum ijtihaad képp la. mbirum ijtihaad nga di ci tëkkaat naan dafa xaar dafa dagan, loolu day dugg ca la suñu borom waxoon wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala llahi alkadib. loolu suñu borom azza wa jalla moo ko wax. kon loolu njumte du rëy rëy la. neel ña nga xam ne wóor na leen naññi ne tey jii la tabaski ba pare ñu ko woor, waaye ñi woor samedi ñi woor ajjuma ngir def samedi seen tabaski, kan moo la wax ne ñoom dañoo am lu leen dañoo gëm ne tey jii la tabaski ba pare ñu koy woor? amul kenn kuy woor ajjuma def samedi tabaskeem te gëm ci xolam ne ajjuma mooy bis tabaski. amut naa nañu def lu xaraam, loolu njumte du rëy loolu benn la. ñaareel bi mooy wax gi nga wax ni Sénégal mbirum weer dafa yàgg jur problème mu mel daal da nga ko tëgg ci Sénégal. foofu tontu li maa ngi lay yëgal ne loolu du Sénégal dong de, tàmbalee ko ci sahabatu rasul ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain, te ñoom la njëkk am problème mu weer. ñii gis weer wi ñii woor ajjuma, ñii woor samedi, ñii wori dimanche, ñii wori altina. loola ci jamonoy sahaaba yi la tàmbalee ridwanullahi taala alayhim ajmain. loolu moom moo tax boo demee ci maa ngi leen ba dellul ci alminhaj sarx sahih muslim, al imaamu nawawi rahmatullahi alayhi bi muy sarx sahih muslim dafa bunt bi nga xam ne moom la Nawawi tijji tuddee ko baab bayaani anna li kulli baladin ru'yatuhum wa annahum ida ra'aw alhilaal baladin la yathbutu xukmuhu lima ba'uda anhu. dellul ci alminhaj ci page 684 bi da ci man tabi ma yor dafa tollu ko xadiisu 1087 avant mu ko sarxa ci buntu boobu. alimam Nawawi rahimahullah azza wa jal, alimam muslim noonu la tuddee buntu bi dama cee leeral ne dëkk bu nekk seen ak gis la ñu am. bu fekkee ne dañoo gis weer wi ci ab dëkk, atte ba du war ña nga xam ne dañ leen a sori. loolu mooy li wér. alimam Nawawi avant muy indi xadisu muslim bi dafa def benn sharx ba am solo. mu ne fii xadisu Kurayb an ibni Abbas wa huwa zahiru dilalati litarjumati wa saxiix indana aw inda asxaabina anna ru'yata la ta'ummu nnaas bal taxtassu biman qaruba ala masafatin la tuqsaru fiha as-salaa. wa qiila in ittafaqa al-matlacu lazimahum wa qiila in ittafaqa al-iqliimu wa illaa falaa. waaw al-imaamu Nawawi noonu la wax rahimahullah azza wa jalla. al-imaamu Nawawi nee na xadis Kurayb bi nga xam ne mooy nettali ci Ibn Abbas day firndeel firnde gu rëy, day firndeel lu leer, day firndeel lii Nawawi tuddee buntu bi. ñaareel bi day firndeel ni gis gi du généraliser doomi aadama yëpp, waaye day jagoo rek ci ñi nga xam ne maanaam seen distance jege na tuuti. ba pare nag ñu am ittifaaqul batlaa, ba pare nag ñu am information yu wér na gis nañ ko te ñu doyloo ko. léegi nag bi Nawawi waxee loolu ci la alimam muslim boo demee sahih muslim ci numéro xadis 1084 muy xadis wér boo xam ni alimam muslim rotal na ko, alimamu Daaraqutni rotal na ko ci sunanam. bu dee muslim daf ko rotal ci numéro 1087, alimamu Daaraqutni rotal ko ci sunanam ci numéro 20185. waaye nañ njëkk a jàng lafdu muslim bi. bu dee sanad bi jëlee ko ci Yahya ibn Yahya mu jëlee ko Yahya ibn Ayyub mu jëlee ko ci Qutayba ibn Hujr. waaw sanad ba teere ci ibn Abi Harmala mu jëlee ci Kurayb mu ne ki nga xam ne mooy al-Fadl bintul Haaris, maanaam Ummul Fadl bintul Haaris nee na daf koo yónni woon ca Muawiya ca Shaam. nee na ma daa di ñëw Shaam fa qadaytu xaajataha, ma daa koy defal li mu bëgg. wastuhilla alayya Ramadan wa ana bi Shaam. nee na Kurayb nee na ba ma Ummul Fadl yónnee ca Shaam ca Muawiya tommanteeg weeru koor dab ma foofa. fa raaytu l-hilaala laylatal jumaa, ma daa di gis weer wi guddig ajjuma laa gis weer wi. ginnaaw bi laa ñëw Madina bi summa qadimtu fi axiri shahr, summa qadimtu Madina fi axiri shahr. loolu la lafdu ba tëdd maanaam ca weer wa bi weer wi demee ba jeex ca laa ñëw Madina. bi ma ñëwee Abdullah ibn Abbas xibrul umma radiyallahu anhu warda damay laaj mbirum weer wi, mu ne ma kañ ngeen gis weer wi, mata raaytum al-hilaal.
Kurayb ne ko ñun de ñi ngi ko gis guddik ajjuma. Abdullah ibn Abbas ne ko anta raaytahu, yow yaa ko gis sa bët. léegi mu laaj ko ne ko yaa ko gis, wala kon qultu naam, mu ne ko man maa ko gis sama bët. wa raahu nnaas wa saamu Muawiya. mu daan wax Ibn Abbas ne ko man maa ko gis samay bët, nit ñi gis ko daal di woor, man ma woor, Muawiya daal di woor, waa Shaam yëpp daal di woor. daan na ko Ibn Abbas ne ko lakinna ra'aynaahu yawma sabt, waaye ñun moom bisu samedi lañ ko gis, bisu samedi lañ gis weer wi. waa Shaam saxaaba ya fa nekk ak Sidina Muawiya radiyallahu anhu warda ñi ngi gis weer wi kañ bisu ajjuma, ñii ñu ne samedi lañ ko gis, guddik samedi. lakinna ra'aynaahu laylata sabt, ñu ngi gis ci guddik samedi. fala nazalu nasuuma xatta nukmila 30 aw naraax, buñ ko gisut dañuy woor fanweeri fan. nee na bi loolu amee Kurayb ma la laaj Ibn Abbas ne ko awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyaamihi, xanaa doy loo woo gis gi nga xam ne mooy la Seydina Muawiya gis weer wi ak woor gi mu ko woor, xanaa doy loo woo loolu. ne ko déedéet, hakada amarna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bu dee ci lafdu Muslim da caa doole wa shakka Yaxya ibn Yaxya fii naktafi aw taktafi. maanaam xadis bi kon ndekete yow Bachir, yow li ngay wax naan Sénégal dañoo am problème, déedéet bu ne Sénégal tam neen saxaaba yi ci jëmmam ñoo njëkk ridwanullahi taala alayhim ajmain ñoo njëkk am problème ci buntu weer. kon wuute goo xam ne yow jiite na fi sa ñaar fukki maam, buñ la xoolee sa ñaar fukki maam wuute gi jiit ne wuute goo xam ne ma nga tàmbale ci jamonoy saxaaba yi ci seen biir ñu wuute ko, ànd ak ñi amoon insoof. xoolal Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ni mu wuuteeg waa Shaam ak saxaaba yi nekk Shaam, Muawiya ak Ibn Abbas ci Madina. waa Madina woor samedi, waa Shaam maanaam bokk ñi woor bis bi ñi gis weer bi ajjuma, ñii ne moom lañ ko déclaré gis ni ci la ñuy woor, ñii ne heure bi lañ ko gis ci la ñuy woor. maanaam ñii dañoo woor samedi, ñii woor dimanche, ñii dañ ko gis ci guddik ajjuma woor samedi, ñii gis ko ci guddik samedi woor dimanche, te di ay saxaaba. la moo tax nga bëgg ko jagleel Sénégal te wuute gi tàmbale ci jamono saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. ana foo teg loolu yi, ana foo ko teg? loolu mooy lafdu Muslim bi. boo dellu ci sunanu Daaraqutni, al-imam Daaraqutni ci sunanam ci xadis numéro 21085 ci benn numéro tolloog 21, moom it ci sanad biir boo xam ne moom sax dafa wax ne hada isnadun saxiix, loolu la ci teg. boo ci àggee wala sax nga dem di soo Daaraqutni ci volume 2 page 376, moom it noonu la ko tax, maanaam même lafdu bi Muslim jëfandikoo moom la jëfandikoo. waaw xanaa kay lim ci li ci Muslim wax ne shakka loolu la Daaraqutni indi wut. nga gis ne kon xadis bii nekk ci sunna Daaraqutni nekk Sahih Muslim mooy firndeel ni kon wuute ci wàllu gis weer wi loola yàgg na fi. kon loolu pourquoi nga bëgg ko jagleel Sénégal wala dafa am loo guuxal Sénégal? Sénégal la wax dëgg yàlla fi nga dëkk, waaw ceebu Sénégal bi nga lekk war maa la Sénégal tuuti. wuute goo xam ne ci saxaaba yi tàmbale, pourquoi nga bëgg xadxa ci Sénégal ba tax nga tukk ko su wuute gi ci saxaaba yi tàmbale, booy xadxa da ngay xadxa saxaaba yi, te loolu yaakaaruma ni nga ko def ridwanullahi taala alayhim ajmain. kon loolu mooy tontu li foofu yi. kon bu fekkee da ngaa bëggoon ne Sénégal dafay jur coow wala dafay wuute gi nangam problème, loola ma nga dalee ci jamonoy saxaaba yi. kon wuute goo xam ne moom ak seeni bàyyi saxaaba yi def ko, ñun ñoo gën a yey ci wuute, ndax ñun ñoo gën a sori yonent bi alayhi salaam ci ay at ci à distance ak ci ay at, ñoo gën a sori yonent salaam ci distance, ñoo gën a sori yonent bi alayhi salaam ci ay at. saxaaba yi ñoo gënoon a jege yonent bi alayhi salaam à distance, ñoo gënoon a jege ci ay at, te teewul ñoom dañoo wuute ci côté booba. kon gannaaw saxaaba yi wuute nañ ci nekk, kon wuute gi dagan na ci bu fekkee kenn ku nekk da nga am insaaf te da ngay ijtihaadi. loolu mooy tontu bi. ñetteel bi mooy nga wax ni am na ñoo xam ne dañoo dëgëru fit, ndax dañuy wax ci mbirum weer te suñ borom te mbirum weer di ci doxe ak ñoom xam na daam ñooy gaarawaare, xam naa ñi ngay gaarawaare ñooñu moo xalaatu tudd seen tur ñemewoo ko sax nag. waaw ñooñu moom suñu borom da leen a may ci buntu boobu. fànn gu nekk da nga koy jox borom ko ne ko xam. aatil xawsa baariha, xam-xam bu fa nag jàngoo ko xamul ni muy demee, xamoo sax ban relation la am ak ilmu nujum bi nga xam ne moom la ñeen ci borom xam di jëm ci wàllu sixar. yow buntu bi dara wax dëgg yàlla buntu bi maanaam naa wañ wax waaye buntu bi moom la mu wóor ba wóor yow sa jëm xam nga ni buntu bii ngay wax ci wàllu ilmu nujum, man li ci gën a dewaar mooy nga def jëfandikoo man iqtabasa ilman min an-nujum. man xaw ma yow ki ngay laaj xadiis mu dul ko faram fàcceel ñàkk nag laa biir. li ci tege moo di nga ni yasalunaka an, léegi bi nga waxee nga daan wax ne suñ borom daa wax ne yasalunaka anil ahilla, yaa ngi asam nag dañu laaj mbirum weer
ba mu neex la yow àggale woo de nga daan ne nee leen mbirum weer yàllaa ko moom dangaa jaawale dangaa jaxase ñaar laa yi suñu borom azza wa jalla musta wax yonent bi alayhi salaam ne ko dañ la laaj mbirum weer kon nee leen mbirum weer mi ngi ci loxo yàlla loolu suñu borom mos ko wax yonent bi alayhi salaam lan nga bëggoon a wax laaya ja nekk ci suuratul isra yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi ñi ngi ñëw di ñi ngi lay jéem a laaj mbirum ruux nee leen ruux ci sama mbir la bokk waaye bu dee weer nañ jël ca laaya ja yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi walhajj wa laysa albirru bi an tatu lbuyuta min zuhuriha yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu bu dee ruuga la ko suñu borom waxoon ne ko xamal leen ne que ruugat si mburu suñu borom azza wa jalla la bokk moo tax du ma ci wax waaye bu dee weer moom ñu du asam daa suñu borom daa wax ñu asam lu leer yasalunaka an il ahilla dañ lay wax dañ lay jéem a laaj mbirum al ahilla mbirum weer yi nee leen qul hiya mawaqitu linnaasi walhajj tontu ko ci lu leer ne ko tontu leen nangam weer wi lii moo ko tax jóg nii la demee moo tax suñu borom day def ferem fàcce ci ilmul falak ci jëmmam ci alquran la jóge waaw والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون برنا ci borom falak yoo xam ne ci alxuraan la ñuy tibbi mën naa jël exemple koy bay Simor Assa Touré moom day faral di sukkandiku léeg-léeg ma dégg moom muy sukkandiku ci ay laaya kon yow da ngaa jaxase ñaar laaya yasalunaka ani ruux boo ko yasalu ali ahilla ba nga koy fiire naan mooy sama borom moo tax maa la gis ni nga ko waxee xam nga ni yow ànd ak conscience ci li ngay wax kon yooyu yaakaar naa ay caaxaan la tayib la ca tege mooy nga ne man iqtabasa ilman man iqtabasa ilman min an-nujum la ca tege mooy nga dem jëfandikoo xadiisu man iqtabasa ilman min an-nujum iqtabasa shu'batan min as-sihri zaada ma zaad mooy xadiis boobu nga xam ne al-imaam Abu Daawud rafetlu na ko ci sunanam Ibnu Maaja rafetlu na ko ci sunanam Albani wéral na ko ci silsilatu saxiixa foofu dama la fi tontu ñaari mbir la bi ci njëkk mooy jëmmi xadis bi jëmmam wéral ko am na problème de i naan maanaam bu doon ci buntu li ñu tuddee ak taxdir mën nga koo jëfandikoo am ta bu dul buntu yooyu nga bëgg tatbiq def ijtihaad nga jëfandikoo ko ci kanam goo xam ne daa wuute ci buntu bi dañ naan la wéral ko asbitil arj sanad bi am na problème te boo ko laajee rek dinaa defee beneen vidéo leeral la ko wala ma leeral la ko ci bu fekk soxla nga ko dinaa la ko leeral sanad bi problème mi ngi ci problème bu rëy sax nag malgré nag seen albani boobu rahimahullah wa tabaraka ala wéral na ko waaye sanad bi ci jëma dafa am problème loolu bàyyi ko xel ànd ak nag xadis bi sax moom même bu fekkoon sax sonde am problème ak yooyu yow fi nga ko tatbiq maanaam fi nga ko tatbiq moo fa nekkul xadis bi lan la jotee kuy yëngu ci astronomie nga xam ne ay jumtukaay lay jëfandikoo ci xam-xam bi suñu borom dénk doomi aadama arrahman allama al quran xalaqa al insana allamahu al bayan maanaam ban relation la am ak ilmu nujum ba dañu jëfandikoo astro di jëfandikoo ay juddukaay te yow ña ngiy sukkandiku léegi bay wax ne gis nga weer ba yaa ngi woor ñoom même juddukaay bi la ñuy jëfandikoo man damaa yaakaar ni man yéen tuut tànk yi ànd seeni xel sëñ bi ragal leen borom bi azza wa jalla te bàyyi parparloo xadis bii fa mu jëmut ci ay astronomie bi xadis bii ci ay njabarkat yi nga xam ne li ñu tuddee muxaatabatul kawaakib ñi yëngu ci wàllu ko lasraar gi nga xam ne daa am relation ak njabar boo demee ci dellu ci téere njabar yi ñu taalif ci wàllu njabar téere yi nga xam ne seeni borom ay njabarkat la ñu taalif ko di jàngale njabar dellu ci di nga comprendre xadis bi moo tax ñu du asalaam di wax man iqtabasa ilman min an-nujum iqtabasa shu'batan min as-sihr xadis bi amul benn relation ak kuy jëfandikoo astronomie ak ay jumtukaay gi di xam weer bi la ilaha illa allah fa in kunta la tadri fa tilka musibatu wa in kunta tadri fal musibatu a'zam la ilaha illa xadis bi amul benn relation ak kuy yëngu ci astronomie amuñu benn relation ànd ak sax daa saxut maanaam sanad bi am na problème maanaam loolu fi ne problème la boo xam ne war nga ko lijjanti waaye ànd ak loolu sax nag wax dëgg yàlla xadis bi ci yemam bu dul bin baabi taxdir xadis bi daa amul benn relation ak ilmu nujum ba nga ko ci tatbiq kon loolu ay caaxaan la kon bay boo nga dellu ginnaaw ci yu bari nañ ci def ay njaxas kon wax dëgg yàlla ak wuute moom day am ndax suñ ak wuute moom du fu mos a jug ba abadan wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk duñ mos a leen di wuute waaye nag al insaaf
ni da ngay am insaaf ci ak wuute woo julli na tey képp ku julli wu tey amoo tabaski gis na seen nas ndaw damaa réebee bëgg ni ndaw si nee na julli nekk ci àdduna bi moom julli lañ tey lu ko sa ndey bi lay da ngay xale rek da nga ji tuut tànk rek continuer jàngi rek boo jàngee ba xam-xam dina la yar xam-xam ku nekk ci yow da ngay yaru xam-xam boo ko amagul na da ngay am darete ndaw da ngay tàng waaw ñaar ba ñett rek nga jàkkaar ne nga jël diina ji def ko compétition jaar naa ci de yi ngeen jaar naa ci xam naa ci dara waaye boo dee ba xam-xam dikkal la nga góotal sam gëstu nga dem ba fees dell nga xam-xam dikkal la bëgg maa wax nag damaa man xaw ma dara moom waaye nga dem ba xam-xam dikkal la da nga yaru de bu baax li ñu tuddee adabul xilaaf lañ ko sàmmante kon loolu lañ bëggoon a leeral wa hada al qadri kifaya sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur